22h di fukki waxtu ci guddi toftal na juróom fukki simili ak juróom ci mboolem groupe Mouhalim info yi yëpp di groupe 1 ba groupe 6 asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. auditeur ak auditrice yu Mouhalim info ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen ziar fi ngeen mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew wala groupe Mouhalim di fi taataane ay xabaar tey alxamis ñaar fukki fan ak benn ci weeru wolof diggu tabaski dëppoog fanweeri fan ci weeru mai ñu yeggale li yam ci xabaar ci guddi gi tënk ko nag tàmbalee ko ci mbirum Donald Trump ci réewum États-Unis d'Amérique. Donald Trump kon daan nañ koy déclaré coupable ci lu ñeel ay tuuma yu ñu tegoon ci kawam moom mii day dépp bu mu jógee ci bopp réew Amérique léegi am na fa ay jafe-jafe ak yoon yu wuute bokk na ci nag lool dañ ko ci daal doon atte fan yi yëpp ngir lu ñeel daal loo xam ne daf ko seqoon nag seen ndaw foofee la ñu seqoon nag ñoo ngi jégalu ci wax gi waaye daal ne ñu ma nga xewoon ki jamonoy campagne 2016 am lu mu seqoon ak moom ginnaaw bi mu jox xaalis bu takku ngir bëgg mu noppi ci la mu seqoon ak moom loolu nag foofee ci réew moom mbir la fa loolee comme doon nañ ko ci atte ak yeneen mbir mu toll ci 34 chefs d'accusation fanweer ak ñeent ci ay tuuma tegoon ci kawam waaye yooyu yëpp kon daal nañuy déclaré coupable ci moom ne daal moo ko daal di def moom Donald Trump waaye nag la nga xam ne mooy dogalu atte bi moom waxaguñu ko maanaam nee nañ moo ko def loolu mooy première étape bi deuxième étape bi nag mooy loolu mu def kon lan lañ ko ciy daan dañ koy xaar fii ak le 11 juillet kon ci la ñu ko attakaay bi di wax war naa mat lu jege juróom jàpp juróom benn semaine ba léegi ñu ngi ko doon atte ñu ngi ko doon suivre doon ko bàyyi xel baax a baax ndax nag lu intéressant la waaye daan yi ñu ko daan nag conséquences yi mu ko mën a andil mooy daal yàq ab deram kay na loolu daal mën naa itam wàññi poids électoral bi nga xam ne am na ko ngir élection présidentielle yi ñu dënmal waaye nag ci wàllum juridiquement amul lu mu ko mën a yàqal te itam du nekk loo xam ne itam daf ciy dem kaso en tout cas ñu ngi ko doon atte kon ca New York kon daañu xaar fii ak le 11 juillet ngir xam ci dëgg-dëgg lan mooy li nga xam ne moom lañ ko ciy daan ginnaaw bu ñu waxee ne kon li ñu koy tuumaal moo ko def moom Donald Trump nag génn na wax xam ngeen ne moom làmminam dem wut ci poosam daal di ne wax daal ne procès bii am ci Amérique day ak dogal bii génn tey gàcce dëgg la nee daal jàpp na ne lii lu ñaaw la teguwul fenn tey tam wax na ni dëgg-dëgg li nga xam ne kon mooy verdict bi le 5 novembre lay am mooy mi war a am élection présidentielle yi bu ñu àggee daal foofee dana xam ci dëgg-dëgg nag lan mooy li américains yi bëgg te itam mooy li ñu sàkku mu jàpp ne kon lii am politique kese la ñoo xam ne daal day nekk ci kaw nguur ngir def ay pexe ngir faagaagal seen kujje politique képp moo tax ñu def façon def ñu def waaye nag xam nañ ne li ñu def amul adduna bi yëpp xam nañ ne lii li ñuy toppee amul xam nañ ne itam li ma defuma dara man ku innocent la ci li ñu may tuumaal waaye nag bëgg maa andil gàllankoor ci wàllum élection présidentielle wala ma indi daal ci élection yi dëgmal moo tax ñu def yi ñuy def wax itam ne daal attekat bi doon attekat la boo xam ne jubul dafa far te itam daal dafa nekk ko xam ne dañ ko daal di kon corrompre dañ ko daal di ger yii yëpp bokk na ci kàddu yi nga xam ne kon Donald Trump wax na ko naan daal làqul benn yoon la mu wax attekat yu far yu nu ger ay pexe yu ñu teg ngir bëgg maa gàllankoor ma bañ a bokk ci élection wala bokk ngir bëgg maa gàllankoor waa ngir daal ci élection yi ma dëgg ma daal ndax comme noonu ko daan bi am na lu mën a indi ci moom ci yàq maanaam ci wàllum deram bu yàqu gi ci aju ndax li mu def waaye ci wàllum nag juridiquement waaye te wàllum élection yi wala waan tëdd kaso moom mën na ko cee bañ a def waaye daal kon moom jàpp na ne lii yëpp ay pexe la ñuy def ngir bëgg koo gàllankoor waaye nag nee na rendez-vous bi le 5 novembre lay doon muy ñetti fan ci weeru novembre wala boog juróomi fan ci weeru novembre bi nga xam ne ci la présidentielle war a am fële ci réewum Amérique Joe Biden mi jiite réewum Amérique nag moom te daal na réagir wax ci mbir mi jàpp ne daal mbir mi daal combat bi dëgg-dëgg le 5 novembre kon la ñu koy xaar 2024 fi nga xam ne ci la ñu war a amal kon élection présidentielle kon daal jàpp na ci tënk Donald Trump 34 chefs d'accusation yi ñu ko doon attee fan yi fële ca réewum États-Unis ca maanaam New York Manhattan jàpp leen ne 34 chefs d'accusation yëpp kon attekat yi nee ñu gis nañ ne moo ko def léegi nag daañu xaar le 11 juillet ngir xam nag ñoom ginnaaw bi ñu waxee ne moo ko def lan la ñu koy daan Mouhalim